di leen dalal seen jataayu xam-xam yéete bi nga xam ne mi ngi xewee fii ci seen YouTube Mas Agri ñu ngi ciy ànd ak Astol mi nga xam ni mooy raw ci ñiy joxe engrais yu baax yi engrais araw yi ak engrais foliaire yi jaar ci xobu garab. maa ngi tudd Mohamed Seck di liggéey fii ci société bi tudd Mas Agri am place fii ci Ndar ak ca Kaolack tey nag dañu bëgg waxtaanee naka la gàncax gi di noyyee. garab nag moo xam ci xob ci datt wala ci reen fu ne lay noyyee noyyi boobu nag mi ngi jóge ci ay suukar yoo xam ni gàncax gi liggéeyoon na ko ca bi muy def doon woowe photosynthèse gisoon nañ ko fan yee ñu weesu wante loolu nag ca photosynthèse boobu dafay jëfandikoo benn xeetu ferñeent bu naan oxygène bu jëlee loolu nag togg ko moom lay jël mu jox ko li nga xam ni xeetum doole la maanaam énergie pour muy màgg. noyyi gi gàncax gi di noyyi nag wuute na ak li ñuy woowee photosynthèse ndax gàncax gi dafay jëfandikoo benn genre ngelaw gu nga xam ni nit suy noyyi moom lay génnee ci dënnam boobu ñu koy woowee dioxyde de carbone moom lay jël di ci liggéey moom tamit yeneen xeetu suukar ak oxygène boobu ci bëccëg bi yooyu nag après moom lay jëlaat def ko énergie ba nga xam ni moom lay liggéeyee ngir màgg. gàncax gi nag dafa am ay pax yu ñuy woowee stomate yooyu ñu ngi koy fekk ci xob yi ci datt bi ak ci reen bi fa la gàncax gi di noyyee moom nag dafa mel ni pax yi nga xam ne mi ngi ne ci diru nit yi nga xam ni ñaq wi ca lay jaar. sunu toppee loolu dinañ gis ne noyyi bi mi ngi am ci ay néeg yoo xam ne ñu ngi ci gàncax gi ñu leen di woowe cellule ca biir néeg yooyu am nag lu ñuy woowe mitochondrie moom nag ci dëgg-dëgg moom mooy liggéey li nga xam ni mooy noyyi bi. gàncax nag muy guddi wala bëccëg day continuer di noyyi boobu nag ñaari yoon lay aw am na noyyi boo xam ni moo xam day dajeek leer wala amul leer moo ngi koy continuer di noyyi wante boobu dafa am ay xeetu gaz ak ferñeent yu muy bàyyi ak ngelaw yu nga xam ni moom lay bàyyi muy génn ak yu muy jël. am na beneen boo xam ne nag moom faaw mu am leer goo xam ni garab gi mi ngi jàkkaarloog moom ngir garab gi mën a noyyi moom tamit dafa am xeetu ngelaw ak xeetu ferñeent yoo xam ni ñooy dikk ca jamono jooju. tàngaay bi wala sedd bi nga xam ne moo nekk ci alam gi am na njeexital ci gàncax gi ni muy noyyee bu ko defee su guddee gàncax gi day soxla nag mu nekk ci température maanaam mu nekk ci sedd ndax lu ko mooy rek gàncax gi day nekk ci stress maanaam day sonn lool ba nga xam ni màggam dafay gën a yéex ndax guddi gi nag moom li fekk mi ngi gën a tàng rek gàncax gi ni muy noyyi day gën a metti te ku seetlu ngeen ni nit su fekkee bëccëg bi noppalawul ndax tàngaay bi sax bu guddee tàngaay bi su ko sonalee di nga gis ni moom la ca des ci bis yi ci topp moom da nga gis day mel ne li naan laatikaaf loolu nag mën na dal gàncax gi. gàncax nag mën na noyyee ci reenam yi wante nag nanu bàyyi xel ni gàncax gu ne ak li muy soxla ci ngelaw ak xeetum gaz boobu ñu naan oxygène boobu ngir noyyeem gën a baax. looloo waral nag su fekkee gàncax gi dafa nekk ci suuf soo xam ne ndox ma dafa bare loolu ngelaw gi wàññeeku loolu maanaam oxygène amu fa boobu moom da ngay gis ni gàncax gi sax dina jéem a defi pexe génnee ci datt bi ay reen yu bees pour mën a capter ngelaw gi maanaam air boo xam ni riis na maanaam am na oxygène ngir mën ci noyyi bu ko defee reen yooyu da ngay gis ni day sulliku nekk ci kaw suuf si. suuf soosu reen bi nekk nag gàncax gi dina bëgg mu nekk suuf soo xam ne du tàng loolu ndax moom tamit su fekkee dafa tàng loolu ni muy noyyee ca reen yi tamit day gën a yokku mu bokk li nga xam ni day sonal tamit gàncax gi. leneen ni tamit mooy suuf si nga xam ni gàncax gi mi ngi ciy màgg reen yooyu bëggul torop ndox mi wër ko maanaam mu mel na lu lab ci biir ndox mi li muy soxla mooy ndox mi
am ay place yoo xam ne dina fa bàyyi tuuti ngelaw ku fa ne ba nga xam ne gàncax gi dina am fu mu noyyee. température yoo xam ne nag maanaam tàngul torop baax na loolu ci gàncax gi, wante tamit ci xeetu jalaal yeeg jaanu suuf yooyu nga xam ni ñoo ciy nekk, ndax ñooñu dana am liggéey bu am solo bu ñuy liggéey ci fumier bi, fumier wu garab yeeg yooyu, fumier nag yeeg fas yeeg xar yeeg yooyu, ndax moo koy mën a tas ba nga xam ni ferñeent yi ci nekk gàncax gi mën ko jëriñoo. suñu koy tënk daal, suuf si nga xam ni gàncax gi mi ngi ci ne bëgg nañ mu nekk suuf soo xam ni ndox mi su ñëwee dina am lu des ca reen ba, wante tamit reen bi du lab ci biir, wante tamit suuf la soo xam ni dina bàyyi ca biir ay xeetu néeg yoo xam ni ngelaw dina fa def nga xam ni reen yi dinañ ko mën jëfandikoo di ci noyyi.